xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cherif Ousseynou Laye di akub jege ñaalewu kii di Azoura Fall fësal na ay xibaar yu yees daal di koy jëmale ci kookee si li ni mel kii di Cherif Ousseynou Laye ne Azoura Fall waa gendarmerie nationale ci samedi bi ñu génn dañ ko doon traqué ci réewu Sénégal te ne li ni mel daal dinay sabab ñooñee daal di teere ca Paoskoto di dëkk bi nga xam ne foofu la yaayu kookee di Azoura Fall di yeewoo ne Azoura Fall dafa demoon ngir daal di sàkku ay ñaan jëmale ko ci yaayam ginnaaw ba mu déggee que ne procureur dafa daal di autosaisir jëmale ko ci jëmmam nee nag ci intervention boobee waa gendarmerie nationale jotuñu woon a teg loxo kookee di Azoura Fall ne Azoura Fall ginnaaw ba mu bàyyeekoo foofee dafa daal di ñëw directement ci këram te ne actuellement Azoura Fall ñoom ñaar ñoo daal di nekk te ne lu leer ba am moom mooy que ne tey dinañ dem daal di uy ji biir cybercriminalité jëmale ko ci convocation bi nga xam ne moom lañ daal di amal jëmale ko ci jëmm Azoura Fall ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu tegginewut daal di koy teg ci ndodd ancien président de la république bii di président Macky Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyu Azoura Fall yëkkati woon moom moo ngi koy rëccu waaye ne nag Azoura Fall xaritam la dina daal di féetewoo ci côtéem même bu fekkee ne kookee lu mu def moom rafetluwu ko kàddu yu ni mel la kii di Ousseynou Laye daal di yëkkati daal di koy jëmale ci convocation bi nga xam ne moom lañ amal tey daal di koy jëmale ci jëmm kii di Azoura Fall te kii di Ousseynou Laye daal dinay xamal sénégalais yi que ne si lu yàggul dara dina daal di ànd ak kookee di Azoura Fall ñu dem ci biir cybercriminalité daal di uyu ci convocation boobee nga xam ne moom lañ daal di jébbal kii di Azoura Fall ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.